ma ngi jéggalu sëriñ bi, maa ngi jéggalu ne ñëpp ñëw ba pare. Dugal leen di soxla yi mu ñëw, dugal leen di soxla yi mu ñëw. Alhamdulillah. Waaw, nii laa ko bëggee. Ñuy wax ne ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. Cheikh Ahmed, Cheikh Balaji, kon nag taalibe yaa ngoog seeni taalibe lañ, ñun ñëpp seeni taalibe lañ. Wutuñ dara ñun lu dul ak taalibe, xëccuwuñ dara lu dul ak taalibe. Ndax ci lii ci la suñuy bàyyi newoon ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Te mbir yi xam nañ fa mu jógee de, xam nañ fa mu jógee, te xam nañ fa mu jëm, te xam nañ ne dana yegg fa mu jëm incha allahu taala. Ñuy sant yàlla nag ci seen yi nga xam ne def nañ ko ci ñii nga xam ne yàlla man la leen boole, ñuy wax seedal leen shariatul bu leer, seedal leen it xaqiqa. Waaye nag loola noonu la war a demee, ndax xuus ca kaala jii de ku lay xomat bul di ju yëg moom taalibe day roy ci sëriñam. Loolu day loolu la Ibrahima Diouf wallahi taala wa barakatu. Jërëjëf sëriñ bi defal kàddu yi fasaay macha allah na yàlla barkal yàlla yàggla njaboot yow yàgg ngi tete dañ ci dama xam ne dama si ñu benn duñ ñaar benn lañ ko la ma waxee mu dama incha allah dinaa wax Cheikh si say mu ñëw ànd ak taalibe yi. sant yàlla bu baax ci bi la ci yonte yàlla Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi nuyu sangi di leen tatagal di sàkk ci ñoom. barke na xam-xam la njëriñ la yàlla ñu yàlla dimbale ñu dégg ko ñu ko dégg yàlla ñu topp yàlla ñu yàlla dimbale ñu li ñuy wax ko àgg suñu xol ndax mën naa am jeexital. ginnaaw bi ci sàng yi toogee mutal tuwaat ndax Cheikh Ali moo ko waroon ñëw toog te ñun dale nañ ko tuutu ko ndax ñu xam ci yàlla yëpp moo ñu ko xamal moo suñu sëriñ moo ñu tardia moo ñu nàndal moo ñu àggale ci biir yàlla bi. wante mbooloo seetaan gis bu toogee mbooloo bàyyi bu toogee tar rek moo war a feeñ parce que bàyyi si ñu tar mbooloo bàyyi bu toogee maarifa rek moo war a feeñ parce que bàyyi mu jëndi maarifa mbooloo bàyyi bu toogee Afrika rek moo war a feeñ comme ni ko sànq ñu waxee léegi mandat boobu yëpp daf ko war a feeñ parce que bàyyi mooy jëndi ñun. Cheikh Ali suñu sëriñ daf doon faral di wax ne jëlal photo bàyyi nga yëkkati ko di sëriñ bi moo rafet kan moo lay wéti amul bàyyi ñu si moo gën a taaru ci mbooleem di defi góor ñi jigéen ñi bàyyi si leen ndax mu ne jëlal photo bàyyi nga yëkkati ko mu ne waa ji moo am ute kan moo lay wéti. jamonoy bàyyi 1960 wala 68 dem na ba Chine. te boobu administration ñi jàng tubaab pour nit jóge tukki bi dem suñu jafe na mu ne boo yëkkatee photo bàyyi ne waa ji moo am ute ku lay wéti waa ji moo taaru kii moo mun a joxe xam-xam kii moo mun a joxe maarifa kii moo nangam kii moo nangam mu ne loolu yëpp soo ko waxee ci bàyyi ñu kenn doo la wéti mu ne su boobaa nag xoolal bu baax yow mi ko topp yow moom yow yaay kan parce que doon taalibe bàyyi yombul comme ni koy mag ñi di waxee duwul sa yaay moo ko liggéey sa kër papa ba nga doon taalibe bàyyi déedé. parce que am na ku jàng ak ku xam lu ëpp li nga xam si doomu taalibe bàyyi maarifa pour nga jot ko dafa am ñu lay tàggat wala péeg yàlla bi ubbil la bontu pour nga mun a àgg ci péeg yàlla bi kenn la xam maarifa lan mooy maarifa ak lu tax nga dund. kon dafa mel ne dafa am yàlla ñu ñuy tànn pour def leen ay taalibe bàyyi parce que jafe na li bàyyi ne kibritul ahmar bertu duus suma taalibe moo ko gën a jafe boo nekkee taalibe bàyyi may yooyu yëpp dafay ñëw ci yow. kon fokk nga xam noo koy dundee parce que dund gi koy dund moom ci ngay jëriñee sa bopp yow ci ngay jëriñee xaaral lépp yàlla jox na ko Cheikh Ibrahima Niass Serigne Maye moo ko wax nee na toog nañ benn jotaay mu ne bàyyi dafa ànd ak bàyyi kabi di dem France bàyyi ne bàyyi kabi yàlla ko dese woon benn tip jox na ma ko man bàyyi fii ba buuf ci woon may àtt jàmm yàlla lii ci lami ñu bàyyi nes na jógee dem ci bàyyi kabir Serigne Maye ñetteli ñu ko taalee bàyyi mu ne woon na dëbb xam maqaam bi yàlla jox bàyyi nes atta mun ñu ko xam ba mu jeex waaye nañ ci xam as tuuti parce que loolu moo ñuy dimbale ngir yàlla taalee bàyyi ñàkku dara
bëpp dara nga kaddu nak alaxira ko taxé bañ dara lako dox bay ñakku dara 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 kon yow ngi ko dox ci nit gor gor am ité am dogu jël ñu ci yalla parce que xal ñu fi maqama ya fi maya lepp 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 ñu fi sang bi dafa am sey ci tok mu mu gudal motax ñi sant bu baax bañ fi féké ay jabot chebran yes sattu bay ñu tok fi ci jëral bi xëñ tok ñu noy noy yi rek lo ñu sant yalla bu baax baax وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. جنا وسنت يلا جلسيون في صلاة وسلام. يمين يوم ولا يوم فتياو. كن نكون كسيطرام أكسنتام. ديجيتا سيليو بي. شابايا الحاجي. شاب حاجة الله شاب مانيس. Kami am sikine ñom buñ téwé ci jotaay rek ñom ñoy sang jotaay bi comme niko président sa di waxe sax rek ci xam xam bu sedd ak ci joxe bi koy joxe ci joxe bu rafet ñu koy ñaanal yalla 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 saxal lool waye ñu ngi nuyu mbolem nga xamne ci ci taw ñu ngi nuyu sey ci sa bay gisin tari gisin wala rek dini ku ba ka tamne yiw gi mom mo ci bolé rek ci ñi ñoo fekké ko ndax imam bi lay di wax na né inda zikri salihin tatanzalu rahmat ila ci ko ma za yanzilu inda zikri da wati ko ko dañ ko wax né ko fepp fu ñi tuddé salihin yermane yalla dana wacc ñu ko kon fu ñi tuddé yalla la mo wara wacc ko ci ko waye ko ñu tuddé yalla moom xamna ne jëmmi yalla jëral bo xéte Allah yalla wax ci hadithu kursi ala jëmmi ci mazakara né ma gi togalé képp ko may tut ndax ko jotaay bu melni taxawal ko ngir yunus bi sallallahu alayhi wasallam té yunus tu lepp lu yalla bind rek yunus la ci gëna ko ndax yalla wax na ko ci hadithu kursi de ko khalaqtu ka bi qadri wa khalaqtu khalqan tajri bindena ra ngi sama jëm waye binda li def yeb ci sa jëm motax baye ngoy tag day deg mu le ko ataytu ka shaykhan zumma kahlan wa innani ataytu ka shaykhan la yazabu tajira ghani wa tahyani wa jiru qati wa qad bat shi'ri at siwa ka muhaddima ilayka wa illa farraka li lam tasir isani yatarku fi kullu nuwama بغالة والأخيار كل ملميزة فؤادي بكبر الهاشمي القيمة لا بمي تاك يوم جيب صلى الله عليه وسلم دفنا قول ديكالنا لبما نكي دي نجيب ديكالنا لبما نكي دي وخمالي ديكالنا لبما نكي دي مك واي مسما دي نكو كن جام دوس يوم جيب صلى الله عليه وسلم لا قمنا عمنا بين ولي الله بن يواشي عمر رفاعي بما نكي جي دكم dan yuni rohna taqul tu usila rohi kulla awinati tuqabbilu aqali wa hiya naibati fa hadhihi nawbatun ashbahi qad hadara tum dur yada ka kay tawa bi hasib dafa nek ci dekkam di yuni rohom pour mom ziyare ko yunus sallallahu alayhi wasallam waye bam taxawé ci ko yunus sallallahu alayhi wasallam la wax yow yunus sallallahu alayhi wasallam tay ñew na bu sunu ci mu dama ko nga gine sa loxo bi mo fon ko loxo ne ñu leen ci xabu yunus sallallahu alayhi wasallam waye bay mom lu wax tawahamtu اني قد نسست محمدا وعاد قلي جهلا صعب لي المسؤول من جرتنا لي لا لا ينتي صلى الله عليه وسلم ولا ينتي صلى الله عليه وسلم افراد لا دمي ديغي سي امام حسن سي رضي الله عنه من تن من باي واخنا كو ليكو سما زياره بن جبيني ولا سما زياره بيني سما كروس جي تيبو سي دوخو ينتي صلى الله عليه وسلم واي bay mo musta taqriko yunus sallallahu alayhi wasallam ci tepp ko xamne tam nako la ko xamne mun ko ngal ko ñu takalo do bu gëna ci mun ko ci ngal ko ngoy do bu gëna ci mun ko def ko ci mun ko kon nga xamne kon bay mo ak yunus sallallahu alayhi wasallam daw tax mbolem tukki yu ñu tukki dara waral ko won du may ngir yunus sallallahu alayhi wasallam ndax ki wax na ko legi bay tukki na ay si na kon di wax rek kon demé ni bidah wa bi dindil qadim imaratu مسيري للمولاقات بالجهاد دمنا با
la xor fi nga xamne moy hind waye lool yeb djublu waye moy dox bi nga xamne mom lay dox ngir jëm ci yalla da gis ne kom bi demé karaji sax karaji bi aqallatu adam wa wajji um nasaru din annabi fi ala mum demé karaji mo ne gis na wa karaji ngi dimbalé dina yunus bi sallallahu alayhi wasallam waye nga xamne kon baye lepp lu muy def rek def ci am digal ci yunus bi sallallahu alayhi wasallam ndax lu tax mom mo ne ra'aytu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ra'aytu rasulullahi nassa bi annani safirun law fi ka'inatin mukhassasa gisna yunus bi sallallahu alayhi wasallam mu weral la ne man may ambassadeur am ci bore bi ne ci yeb ndax amu sikine bay mom kep ku ko am rek am nga yunus bi sallallahu alayhi wasallam ndax dekk nañ ci kasse bi gamu bay ko mu ne yunus moy bunta yalla waye jambu xebu bi di wax ak yeen moy bunta yunus ku jaru ci mom ko ak na sax bay wax ne rasawruni fi haqiqati lam yaraw siwa shakhsi mahmoun bihi mutata buñ ko photo duñ ci gis kenn ku moy kin bëgg ta baye yunus sallallahu alayhi wasallam rek da bëgg nga gis ne lepp lu muy def tammi ci ndigal la ko jëlé yi ci yunus sallallahu alayhi wasallam da bo demé ci rafa ko akira lu muy wax ak jaari non bi siyahati fa an yasir tajiza yunaha rafa qalil min kulli qalbin ومن الله لا من ومن ذكاء حين ترت جار خير ولا فاطمه من بوم ديمي باي توكي صاح دا فا ام ديغال من ييغال ياو كي نغا خامني ياو ام نغا خيل اخ باي بو ديغي تو توكي مون غير داجي ديك بروم كالي بروم كالي نغا خامني ني غي تنتو با باي نوري مو تام ني كوي كولو تيك يالا جي تي باي مون لي مي واخ مون نينا نور كو بنيو ko baati nam lepp lo xamne dama koy tukki bi la yoonu sallallahu alayhi wasallam gis ne dem na ba taasana ala sani rabbi la dakin dia aw daxiru dami wi dia ma ni wetti ko sama borom ci kindia yalla denk na ma fa ngota ci yoonu bi sallallahu alayhi wasallam da xamne kon ngot bo wala tay da xamne mom la bay tale adina lepp da xamne cheikhou tiyan bam deme bay gen adina ذات يمين بلادي تبان ويجينا دينهم واق إنه ثاتي فإنسونا على أصحابي حتى يقول الناس في طريقة سنة أفواجي أفواجي قد جسنا بباي نيوي كنا كتخمنا نقول باي لكو يا الله جونا أدار الحاج مجيزة باي لكو منكو يبري قوتي لين فايدو بي واي ماتيو سيسبلوخو واي مغلي قمنا لسيسبلوخو لين ماتيو يو منكو واي ديو جسي نوال لو قمنا كن مسكوت بطاي تبقى مسكيني مموي دوخن بي dimbir yepp tamit ci loxom la nek bo bis ni fi tay kep ko yalla jox rek yalla la ci fere ak ci bulta ndax nim waxe ne amatu sirul khatib bi la jamaatu bayna zawqi wa dira mom mo waxe non lo ci cheikh tiya ak li nek ci digante mos ak tam do bay rek moy ki goy lu waye nga gis ne bokko yalla joxe e de na ko ngir tasare ko aduna bi yeng ngir ni jere elene wa sirar قد قرب الحبيب والمزار فيلا بوبلي غود بيسي موم مون نيمي كو ادي صاح جيجنا مون موي نداو موي ماك موي غور موي جيجن كيب كو في بلا دورا ادي صاح تي بو فيكون ني مود لو لي تغولا كون مو باي جيني ادنا لا كون مود موم جيا كون كين دو ادي صاح واي باتاي نين ياغ ياغ سي يالا تي يالا مون ني كو ديفالي رك ci mbax ndax ban deme ci sudan ñu koy laaj na ko ndax yow yaay yoon ci sallallahu alayhi wasallam moy de nek bu yoon ko way moy sama lek moy sama naam moy sama faaj moy sama lek ñi la ko la ubbu nga moy la nga ñu ma jubi ñu koy wax waye ku nek tam na le bay mu ngi doon doon mu ken xam ko ndax ku ne ay jinne ak ñek may wacc yalla laaj ni ma fam na bëgg wacc moy ko senegal mané ko senegal la même li imam cheikh tiyalla ali sey di netali ba bay di tukki tukki bu ñëk bi wacc jaana dajé ben way fekk bay yi wërdu di jabal ci waji bu ko gisé tuddu yalla ne ko xana yow ya yalla bay la ko dédé bu mu yalla mu ne ko xana yow ya yoon bay la ko bu mu yoon bu ne ko ñaar yi mo kenn nga ci bo juudu yoon do nek ni yaa bam dewe ci mboro mu ne gis na fay abwa ño xamne mu ko ko mom bu nekul yalla la nek yoon waye bay wax na walim la وعين يوم عين محمد سلاسله في هيكل ورواي واهل زماني كلهم فاز رافيا سوى من قلا نهجي اسيرا هوائي ما تا
hayde mom moy jëm yëngu sallallahu alayhi wasallam ngor bi royal la di ngor moy ki yalla def rewé diou nga am sikire yalla mom kep ku jox yermane te bi wala ku jox lu baaxam tamit du ñak rek na ñoo xamne da lay taxaw ngir wéti la way mu wax la ni rahmani allah innahu yuhibbu wa yuhibbu dal ma yemaale yalla ci kep ku ma bëgg kon nak ñin dañ gor gorlu jema bëgg baay ndax lolu rek mo ñu jëri ndax bëgg baay moy bëgg yoon ci sallallahu alayhi wasallam te ku ag ci momi tamit daga ak yi ci yoon ci sallallahu alayhi wasallam te daga ak yi ci li nga xamne lolu nga bëgg da ko mu waxal nge ina leen la xadamu ni nalu muradum wa sa'atu wa mar ak mu waxne kep ku dundu da na ko gis kep ku de texe ñu ta wax ni mo koy wax ci bepp jëf la bu fekke ne mom la yoon ci sallallahu alayhi wasallam denk mbiri bokum ci yeen sakay jall am mo le wax ka la mom dofe nimu ko wi dum mu ila bahar mu ne yontu jebal na ko leppam ne fum signe sa sa kay dial kon nak warna nepp gor gor du hit ba tek ko ko seni tan certo ndax bay lu baax mu baax mu bo sa ndax fu ñi tuddé wali yalla mu faaw yu na yalla dina wati waye tay bay tamit war na ñoo xamaat nak lañ mëna débat bu nga xamni ñepp lañ bolo ngir andale seen bennel seen cadeau siruta comme li baye waxo nak ci wa rasul ya ala ci amin ngay ndox yi defal tokku illa ka ahlu kursi wa tayba ni sen wa tayba ni ngeen me istighari billahi wa bi kulli ma sifat me yen wa ci amin wor ci yen lumay ngeen melni wa kursi ba ak wa tayba ni sen ak wa tayba ni ngeen si soxlo wo bu soxlo wo yalla bu nga xamni bu ndam bu yam wa tahabu wa tazawadu wa tahadu ya mu ne da ngeen bëggante te na ngeen ni ziyare wante te na ngeen ni addi yalante comme ni ko yalla waxe ci hadith qudsi ne ne haqqal mahabbati lil mutahabbin fiyya lil mutazawirin fiyya lil mutabadirin fiyya lil mutajalisin ma gëram gëg na ci nga xamne dañuy ziyare wante ngir yalla dañuy joxante sen alal ngir yalla dañuy togaale ngir yalla dañoo bëggante ngir yalla ndax bu fekke ne baye dem na ba bind lettre ñaari talibam do xamne jotté nañ sax noy leen bu ngeen jibo wu bu ma dé légui da ngeen xamne yéna ma ko lool war na ci talib baye bu nek rek mu bëgg bo ma mu bëgg morom sax way mu dëgg bo leen jëri ñepp ndax lu tax képp ko xamne dem nga ba taxaw lamiñi be wi wahadatul qusayn la mahdisi wa la siwa ya amirul miqatu ci do mi adam sax di am bu ñu tekk wu lu ngui koy bañ da bay ngam ba du ngey xol doomi adama kel ci ko xol doomi adama di ko bay waye lolu xam gi la rek ak limu wax ni ma yore di nga xam ni mo nek ci digeenté mos ak xam ndax lolu kep ko xam ko pare ko xam na mo di yu bari jaar nañ ci ñen ñi xam nañ ko mu ñu ci agale sen talib waye bay mo ngam ñewé di ko yalla jox neex ndax mu ngi wax ci jowaay la saay mu ne mo di nek na ci mom lu yagg te kep xam ko mu ne du dëkkandoo la du jégué ñaare du kep waye gis ne mom moy serigne bo xamne mo dox wor adina yeb mo dox wor adina yeb comme niñ demé dem ba ay hong kong li hong kong gami bon ko ja khadimukum yu waye la asfar wa waye lo yeb nak lu gis ne dañ ci doon def yeb soxla wu ci dara waye ngeen ma da yalla doy na ko ci la arumu lidal bari li nusrati dinihi wa ubrizu li yedi bi misala sapp ngeur ma re yalla rek ak won mas bu bes gi da ho won mas bu bes gi du ñew yépp ñu xam nañ li nga xam ne do la baye wote te fi ñu baye jëma lay ñun ñepp xam nañ ko bu fekke ñun bëgg nañu ag ci wa la baye yoni yoni sallallahu alayhi wasallam ay la baye top kel yoon tu la bëgg mo nga top da mo li ja sala khayru nas sifura wa qadimu fi misir ba ku gën ci nit ñi buy dox ma ngi top ci ginnaw taxawé ko ci ci bénn ci kon na sëriñ bo ko yalla jox dëgg dëgg yalla jox la lo xamné bi waji wax sax rek jour né sa yaay da ko liggé sa kër baay dédé gëné rek yalla la fa Allah bi ci may ci gëné rek yalla yalla mo koy jox ku ko so la ko ni yalla taxawé la hawla min al jannati wa la ubali wa hawla min al nar wa la ubali
da ya taala ne ni aljana la jël sama yoon nekku ni safara la jëmi sama yoon nekku ndax lu la yalla dogal ci da kom lima deg imam cheikh jali ci di nga ci ne waji nga xamne gennul na adina ab mbokam dess bi bon mo tam mi teddere neraw gint gis waji ci monsieur mu ne ko man de bama ñewé fi al-akhirah bala ba gis abdul qadir jilali som na bon waye talibé ko ñu wax cheikh ibrahim ismu ko talibé bu ñewé di la jël len kenn len daj da kon lu re war na ku nekk gor gor nekk talibé man sar wa asr dafa ye wal asr inna lisana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr dafa gën ci tam sané nit ñepp pert lañ waye nga gis ni ñent rek ñokk ñent yi moy ya yi nga xamne gëm na yalla di jëf jëf yi wi di denkante deug di denkante mu ci sin jotaay yu yëm na ko jotaay bi denkante deug mu ci mum ci denkante mu nit mum ci ndax yoon ci sallallahu alayhi wasallam wax na ne yowmal qiyamah am na ñoo xamne shuhada wi dañ leen ñe yoon tu yi dañ leen ñe ngir jégué bañu jégué am ñe ko ñoo ñalla mu ne ñoo ñoo ko yalla waaji na ko ñu ne di xamé mu ne ay nit lañ ci doomi ay nit waye dañuy amal jota yo xamne dara waru ko ngoy ngir yalla dañ joxante sen alal te dara waru ko ngoy ngir yalla ota ñu ngi kontan ci jota yi bi bu baax di gëremat señ ci se bay ci item bu kawé ndax tay wax deug yalla bu ñëwé item bokku na ci ak yene jinn yene yiw ndax fi tew fi yiw dana wacc sa kaw ndax indi ci islamiyya ñi ngi gëreum sëriñ bi bu baax ci itéem di gëreum it mbolem ci kalkati di gëreum it ñi nga xamne ñu jigeen ba dina and ak ñu ba fi di gëreum it mbolem ci libé gor ñi ci yeen ni dëg dëg bugu ñu ko tal seen kaddu ci kanam sëriñ bi xana ñu jox ko rek mu motali nga xamne moy li dess ci guddi gi di ñaan yalla mu deppale ci ñi mbir ñu ñep yalla wattu ñu ci islam wattu ñu ci gam yalla yalla fajal ñu ci mbolem mi haajo jotal ñu suñu ciapote ñu ñep seen bëgg bëgg yi nga xamne bëgg lañ ko ci ba yalla ñu ko yalla ci waye li baye bëgg suñu nit yalla ñu ko yalla ci yalla yalla fessel seen loxo yi kadina fessel seen xol yi ak yalla te yalla yalla moy ñu ay milliards yu bari bari yu liggéey re baye te yalla yalla ko li ci talibé baye yi nga xamne baye nangul na leen seen talibé yalla yalla ko li suñu da ku nekk talibé baye rek doyna lepp doyna makama doyna yëkëti ku doyna lepp surtout talibé bay bu dëgg ku ko yalla jox la bay li wax ne am la fi ay ndaw yo xamne dem nañ kepp ku fi duggal loxo mo xam sa force mo xam sa matériel lepp di nga di gërëm aussi vraiment dafa ñay maaw te fi ci lepp di nga gis fi mu rafet mi page mi chaise lepp vraiment lepp mo ñu ko jox jox na ko matériel bay non la ko waxe te li tay bi ko doon fay dinañ fay 100000 francs ndax mu sañu dal fi 100000 francs lepp lu la gis mu rafet fi rek te fi Allah mo ko fa ñay mo ñu ko jox mo la ñu def na ko kadé bay te fi Allah mo tax ko gërëm nak fi foto ki ko ñu ko gërëm gërëm ci kan ci sey ah mo ko bu Yalla la en fa ko mu gisé li rek mo ci def li tém tax ñu ñaan sey di ñaanal ko ñaanal ko ci suñu parent bi bu ma lan ki fi Allah xamna moy prof ko suñu bok tay rek ko parlo mo ngi ko ñu ko jox kadu rek mo baax une simplicité la ci paquet baye rabbe donc fo la ni wax ni jox ko ko jotaay bi serigne bi jotaay am rek lu def rek ñu gëreem na inshallah gëreem ci alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah haqq hamdihi alhamdulillah ala jami'il alwara alhamdulillah wassalatu wassalamu على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد حضرات السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا يطيب لي في هذا المكان المبارك وفي هذه الليلة المباركة في هذا المجلس العظيم الذي لا شك أنه
مجلس نوراني كله أنس في الله، فلقد استمعنا إلى من سبقونا في الميكروفون وأجادوا وأفادوا واستفدنا ولله الحمد في كل ما سمعنا، فلولا مخافة الإشكال لا طلبت من شيخ أحمد سيسى ابن الشيخ الإمام حسن رضي الله عنه وممثل بالرئيس نصار الدين أيضا الحاضر معنا وممثل أيضا الشيخ علي جاي بجنبي، ولا أشك أيضا أن هنا في هذه المنصة المباركة رجال أيضا مثلهم في لغة الضاد وفي تبليغ الكلمة أن يواصلوا هذا المجلس بالحديث عن الشيخ إبراهيم رضي الله عنه. فالحديث عن الشيخ إبراهيم هو الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا شك في ذلك. فعندما بدأ الشيخ أحمد بالحديث عن الشيخ كأني بقول ابن دريدي الذي يقول في داريته: نفذة مصدور إذا جاش لغام من نواحيها غما. تكلم عن محبته للشيخ إبراهيم ولا غرو في ذلك. دي أم مكت أكونتانتي دي وخني كادي في جب مثلا نب بما رغلكم نيني بني جاولي دي وخني wo gam ga den ko mujjie soppi waxtane ko bayyi jappune waxtane bayyi du gam wala waxtane bayyi du na moy waxtane yoonu ci kon damay ñaan suñ doomi magdi di Cheikh Ahmed ibn Cheikh al Imam Hassan Cisse mu kontiné waxtanam ci Moulana Cheikh Ibrahim Safi Bawan bu ñepp mosoon xamone lim xam yegge ko nonu diko dundé nonu kon damay wax rek ñu continuer ko non waye ñepp yamul ci dégg déggin bobu ñepp fit yamul ci bis bis bobu non baye bam koy wax sax def na alima daka fulan wa fulan dafa juñ rek na diw ga xamna diw xamna diw xamna moy li ñepp xamul bu ñepp xamone rek ko non baye dana wax dañ bëgg wax yépp waye nak waxon na sayyida ali ne ko dama nepp mbiri ngir cër yi ñu gëna jongante pour ñu xam ni ëppalante ci cër yi ñu mën leena jox motax cheikh imam cheikh diane ali ci dafay wax ne bu ñi def ak ñi def bu ñamé rek ñen ñi dina jéti seen cër di am bekté lool nak ci guddi bi ci sant yalla nga xamné gamu lañu wax Cheikh Ibrahim sallallahu alayhi wa sallam bindu sunu wajju Hadji Abdullah diko wax lan moy gamu def nako waxtan ci diina la bo xamne legui legui nga duggal ci sikkar ba pare di tag yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam dina tele ay jaar jaar min tambale ni ci guddi gi ba legui lepp waxtan ci diina genn ni gamu genn yo ni ñi ngi tese pourus di sapahamer yeengi ñaan yeengi sikkar yeengi jang alquran yeengi xatir di def lu baax yeengi ñak nalaw di deglu di tewlu lool yeb ci biir gamu bay daf tan wax ne guddi melni buñ ci toge mo ne de len ñaan seen soxla de len bari lu ngeen di ciowlu ci biir de len bari lu ngeen baalu yalla te di ñaan ñaanal seen bop ñaanal seen rew ñaanal seen yi am di jam mo ne ñaan lu gëna yaaye rek yalla gëna gawal nangu ñaan gi mono bu len fatte dara yalla soxla bu mag ak soxla bu ndaw mo yem ci mom lepp nga ngeen bëgg ni ngeen ko ñaan yalla guddi gi guddi nangu ñaan la nak mbolam julit dajé rek
nangu ñaan da fay daldi wacc wax nañ ko fi legi inda dhikr as-salihin tatanazzalu rahmat buñu tuddu nit ñu baax ni yermane yalla da fay wacc mu tega ci ne buñ tudde jëm yalla ji yalla da fay wacc waye nak fama baalu bi dhikr sayyid as-salihin monax moy def ak buñu tuddu nak sangi nit ñu baax ni amo yoonu ci muhammad sallallahu alaihi wasallam lolu nak lañ alquran wax ne kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un ne ngeen waxtane ngeermane ngeenel yalla ak yermane yalla gi mo gën ci dajé lepp ñi dajé rek waxtane ngeenel yalla ak yermane yalla gi te moy yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam wax mo hadith ne ana rahmatul muhtaj man may jëm yermane ji baye ko ci yalla wacc ci kaw suuf وما ارسلناك الا رحمه للعالمين ملك القران وقت كون بن توغي سي غوتي يو جيل سوني علال سوني درم درم سوني نياق كي ريبريزانت انصار الدين لغي واخو ني نيار رك مو ام سي طالب nga genné joxé li nek sa poste wala nga nyaq tamit ci tol bi ta tol gantari tol yu nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam lo jëm nak ñu koy def ngir bëgg biñ bëgg yoonte bi waye ngir firneel suñu ciofel ci mom waye ngir liggéeyal ko ta baye dafa wax na ne gam liggéeyal yoonte bi nak ta liggéeyal yoonte bi mu ne mu joxe ci misal na bo bëggee xam foray liggéeyal yoonte bi mu ne nga sét ko rek ci fonctionnaire bu dëkk bu mu nekk rek kañ fa fal bo demé kërëm la nga fekk né dañ ko fay defal drapeau bo xamné dañu xamné ki ci gouvernement bi la ko waye mo né unit ñi liggéey yoonte bi malaaka yi ñu ñi sampal ay drapeau mo né duñ ko gis waye malaaka yi ñi ñi samp ay drapeau bo né ñi ka ñom ñoy liggéey kat yoonu ci Allah muhammad sallallahu alaihi wasallam kon ñu ngi sant cheikh baye cissé bi nga xamanteni mo waral jotaay bi ji nit ko baax di nit ko bëgg baay di nit ko bëgg jabot mo daana cheikh ibrahim sadiqam waye cheikh ahmed dina seedali ne ku bëgg sa way jox la ku bëgg it sa mam cheikh ali sissara di wax ne ben mag daf daan wax ne ragale fete da fay xani wërsek mbiru baay radiyallahu anhu du ciop ciop lo du fi la bok fi la far ñi taxé ñepp ci bay bëggel bu dëgg rek mo leen taxé lo mo leen may di gam bir mi yëpp bay la ibaratuna shatta wa ma'naka wahid wa kullu ila dhaka al kamal yushir suñi junju ak suñi wax ak suñi yëf wuté na lool waye ñi ñepp ga jëm ju mat jojju rek fa leen jëm moy modana cheikh ibrahim sidi baram nga jare ko ci buntu bi bay rek nga ko ak nga jare ko ci buntu bari ci bay rek nga ko ak ñu ñep modana cheikh ibrahim sidi baram moy suñu bëgg bëgg moy suñu ciaputeef nax mom moy min ka ilayka ifadatuka minka ilayka bay mom moy daj depp gi ko daj di nga do amu benen maqama bu nekk ci ginnaw bay amu mom da ngay ag ci bay rek ses la nit bo agge nak ci xam deug deug moulana cheikh ibrahim doto itewo benen maqam lu bëgg nek taliba bay lolo tax akabiri sen mahabba sen cër ci yalla lepp nek taliba bay rek lañu ñaan yoon fuñ mën di ag ci maqama ci wilaya buñ toge ak yow tuti rek dañ lay wax ñaan mo nek taliba bay nak xamne ne buntu bobu lepp lu ñu ci yalla may mu barké lo ko ci tag yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kom ni ko suñu serigne moulana cheikh ibrahim sallallahu alayhi wasallam daan defé jangal ñu ko nampata ñu ci nak mom lim am yépp jox nako yaronte bi ay talibem ay domam ay sopem ay xaritam hatta sax neena lepp lu sama baram mom rek ma mu tegg ci loxom rek yaronte bi ko mom
deng malaktuhu dhati wa nafsi fo lo qala rek bay joxna ko bopam bi kel keli rasi sadri lepp luy cer ci jëmam ji rek bay ci nako ci diwan bi ci yonenti bi roy ko ngir nga mëna jumu ngir nga mëna amit lenn lo xamanteni yalla da na lako may bëgg comme niko molan cheikh lan jodi lawon waxe dana la di jël nga gënt gis yonenti bi sallallahu alayhi wasallam walla nga gis koy ci jamo ta neena yonenti bi sallallahu alayhi wasallam waxna ci hadith ne ash-shaytan la yatamassalu bi shaytané ñewé sama melokan mo ko man yonenti bi kuma gis rek man nga gis ta kuma gis ci gënt xal nga ma gis bala ngay dé manam dama gis ci jahran bala ngay genn aduna walla dañ ko gis bëccëm yalla te bayiné ko gis bëccëm yalla taxé nga doto taxadi mukk yalla inshallah boole leçon yoy non nak mo tax ñuy def gam di ñaan yalla neewet bi yalla ci yalla te barké ni ñangi tawat ko ñak ndox waye mbir yalla nuko neex rek la koy dawalé nit ñi dinañ dem ba fogné yeuf yi da fay bëgg yaqku da fekk ne yalla nopi na fa paré ndax shu'un yubdi hada yabtaliya ay mbir ñu feñ rek la waye do lu muy tafata dess ñun nak li ñu war rek moy ñu def li ñu sant nañ gor gorlu ci li ñu sant lepp nañ bay nañ ci nañ ko deglu xaar ko nak mom neena mom mo ñi wassagal te mom soxlo suñu wassal soxlo lepp soxlo naan nallah huwa ar-razzaq bi quwwati al-matin ha lool la ñu yalla sant ñu yaan yalla ñu yalla yalla barkel kep ko fi ñewa taaju yaan yalla fa say haaju salaam ak baatin di ñaanal kilifa yi nga xamne ñom ñoo nekk fi ame diina ji di ñaanal imam bi di ñaanal chef de quartier bi di ñaanal dekk bi ci bopam yalla def ci jamm yalla yok seen wërseuk yok seen barke ñi jitu yalla yeeram leen ñi fi dess yalla yaakal leen fi te yalla deppele xol yi yalla na yalla deggal mbolo mi di ñaanal ci kat yi gan yi ku fi joge fu sori yalla na nga delu ci jamm ak salam yu fi ñew yalla jeriñu yalla am na lool mën nako yalla ci yalla defal wa ma zalika allah bi aziz assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ali wa fi مستودع حيث يوصف الورق من قبل يا قط في الظلال وفي مستودع حيث يوصف الورق من قبل يا قط في الظلال وفي مستودع حيث يوصف الورق ما ضط البلاد لا بشر أنت ولا كفة ولا علق مطهرا تركب السفينة وقد الجم نصرا وأهله الغرق وردتنا على الخليل مكتتما تجول فيها ولست تحترق تنقل من صالب الى رحم اذا مضى علم بدا طبق حتى احتوى بيتك المهيمن من خدف عليا وتحت النفق وانت لما ولدت اشرقت الارض وضاءت بنورك الافق فنحن في ذاك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تعظم حقنا من ذلك النور والضياء وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق أيروم مخلوق ثناك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق اللهم صل على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سمحنا من هلكات ولاده يا صراط المستقيم وعلى آله حق قدري والله العظيم متى يبدو في تأجيل بهيم جبينه يهرد بإسماعيل تلك المتوحد فمن كان أو من لا يكون كأحمد نظاما لحقنا ونكالا لملحدي أغر عليه بالنبوة خاتم من الله برهان ينوح ويشهد وطم إلى اسم النبي لاسمه إذا قال في الخمس المؤذن اشهد وشق له من اسمه جلده فذو العرش محمود وهذا محمد تهدي به الناقة الأدباء مهتدرا
بالبطر كالبدر جنة لك الظلمي وفي أعضائه أو أثناء بردته ما يعلم الله بمجد وبالكرم إن الرسول سيف يستطاع به مهند من سيوف الداعي المسود وأبيض يستسقى الحمام بوجهه دمار اليتامى عصمة للأرامل يلوذ بيله الناق من نار ياشم قوم عنده في نعمة وفواضل منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن في غير منقسم دعمت دعة النصارى في نبيهم واخذ بما شئت ما تعفيه واحتكم وانسف الى ذاته ما شئت من شرف وانسف الى قدره ما شئت من الرمي فان فضل رسول الله ليس له حد فيعرض عنه ناطق بفمي لو ناسبت قدره اياته عظما احيا اسمه حين يودع دارس الرمم لم يمتحنا بما تعيل اقول به ليس علينا فلم نهتف للنيم عيا الورى فهم معنا فليس يرى للقرب والبعد في غير منفحم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطفل من أمامي وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم يا متسلوا عنه بالحلم ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم من ذا الذي ما ساقط ومن له الحسن فقط محمد الهادي الذي عليه جبريل وهبط محمد بشر لا كالبشر بل هو بلياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر لو كنت من شيء سوى بشر لكنت المضي ليلة البدر اللهم صل وسلم على من فاتحيته لبديع الإيجاد براعة الاستهلال ومن خاتميته براعة المختم والكمال اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود عين عيان خلقك المتقدم من نور الضياء صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لها دون علمك صلاة تبقيك وترضيه وترضى بها عنا وعن والدينا وذرياتنا يا رب العالمين لي سادة من عزهم أقدامهم فوق الجبال إن لم تكن منهم فريد بحبهم عز وجاء فبجائهم وبيزهم طيب لنا عيش الحياة واختم لنا بخيرها من ذا لنا أبو سوى تنية الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبغي بها معملي بما حقي الشفيع بما تغيى بلي يا ربنا صل على خيرنا بمن على السماوات العلا باضطرابنا بما تغيى بلي او بلي يا ربي بمدحته الشفيع بالمنطق البديع يقضي بها عمري ألم بشار المولد شارع لا وسددي شارع النبي أحمد شارع ربيع الأولي الصبيح ربيعي وفخرنا ومرعي
معشر النبيين قريب. هل يا ترى ربي شر الفلاح والسرور شر به سدده موشح بين الشهور مزوج مقلد. ألم بشار فاتدي إغلاق الكون فاتدي من خصب الفواتدي وحاز خار من لي. ألم بشار فاتدي شار نبي القاسم وفاتد وخاتم وآخر وأول. ألم شار تصلي حق شار نبي العرف شار الظاهر بكل واصف أكمل. ألم بشار هادي بمنادي رشادي وقارب وحادي إلى الطريق الأمثلي. ألم بشار السيدي بأحمر وأسود من حاجة الرسول دي لما اعتدار الرسول. كفاها كلها أعطاها وفنها بقوله أنادها عند اشتداد وجري. فيا لها من خطة جوابه في الخطة من ربه سترضى واشبع مدينة تقبلي. ألم بشار المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عاد قد سفى من ملك أو مرسلي. وشار خير الخلق شار جميل الخلق شار عظيم الخلق في المحتم المنزل. شار الذي أثره إلهه واختاره من حبه خيره عند انقضاء الأجر. شر الذي ما سرق وبلغه الحسن فقط عليه جبريل هبا بكل نور معتلي. ألم بليل اثني عشر فيه ويوم النور وطيب ذلك السحر ونوره فيه الجليل. ألم بكل مظهر من خارجي يعي الفكر في كرافع البصر إلى مقابه العلي. من أعطى نبيه بما أعطيه فضيعه من تخلافه
كما ترى القصر فيه وحل الكسر بصنم المجدر يا كافي بمعادي سبيعي من وهبت البحار وجفت الانهار من اجله والنار قد طفئ الحجر يا دور في المراتي سبب من جهتك من عيل عبد البيان الشيطان جرى عظيم الشان من أوضح البرهان لرب ما به ابتلي أما ذو الإفطان بأفضل الرجال بأفضل الليالي بالبلد المفضل